xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. démb ci conseil des ministres biñ daan amal ci réew mi di Sénégal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na fa ay ndogal yi nga xam ne bépp sénégalais bu ko déggee dina daal di kontaan ci moom lool. si li ni mel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay jël ndogal daal di tàmbalewaat travaux BTP yi maanaam tabax yi nga xam ne dañ koo dakkaloon ci réew mi di Sénégal di ci daan amal audit. waaye tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xamal liggéeykat yu nekk ci réewu Sénégal que ne salaire yi ñu doon jot dinañ koy jot ci waxtu buñ ko war a jotee ci réew mi di Sénégal maanaam benn salaire dootul tardeeti. waaye tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xamal étudiants yi tamit que ne seen bourse yi dootuñ tardeeti. waaye tamit daal dinay xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di moom restaurant yu nekk ci biir université yi que ne bor bi nga xam ne moom la leen état bi yore loon dina leen ko fay ba mu mot sëkk. waaye tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xamal sénégalais yi que ne dafay bëgg a amal akub pacte social maanaam benn contrat bi nga xam ne day jaar ci askan wi ak nguur gi te contrat boobee lépp luñ ci daal di xaatim nguur gi da koy respecté à la lettre. waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay décaissé si lu tolloog 141 millions ci primature di direction bu muy jiitee daal di koy subventionné orphelinat yu nekk ci réewu Sénégal. waaye tamit DER bi nga xam ne Aïda Mbodj moom moo ko daal di jiitee dafa daal di décaissé lu tolloog 1 milliard de financement daal di koy jagleel ay jeunes pharmaciens yu nekk ci réewu Sénégal ngir ñooñee tamit daal di mën a ibbi seen pharmacie daal di commencé seeni activité. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.